mbokki Sénégal ku doon laajte Faly Ngoyengi kii mooy soxna aada seexu yàlla bi waaw kii mooy ponkal bi kii moo mën kii moo ëpp doole kii moo gën a gaaw dama ne déglul soxna aada seexu yàlla bi kii nag moom bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool say mbir tëju say buntu tëju sa lépp daal di tëju kii moo ci gën a gaaw waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër ngay déposer ay kayit mu jafe la lool nga bëgg tukki mu jafe la lool xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee ñëwal seet si soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw léegi nag déglul ma wax la wàllum seet dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi wër ci Afrique wër ci àdduna bi ñëpp daal di d'accord ne soxna aada seexu yàlla bi mooy dàllinkóor ci wàllu seet moo lay xool teg la ci kanamam di la wax sa démb sa tey ak li war a ñëw suba dama ne seet moo ci mën ci Sénégal moo ci mën ci Afrique moo ci mën ci àdduna bi ma ne te ay càngatam amul fenn bu la dugalee fii ba sang la booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy te foo jublu ñu bil la ay buntu kon nag daw leen gaaw seeti soxna aada seexu yàlla bi mu lijjanti la say jafe-jafe daal di lay teg ci yoon. acca salaamaaleykum mbokk am internet Univers Info TV ak bii Promédia waaw comme ren ni nga xamante ne noonu lañ ko defalee woon daaw noonu lañ leen koy toppalaatee ren tey mu ngi nekk premier jour koor ki nga xamante ne fii ci Dakar ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci Grand Yoff comme daaw ni ñu ko defee woon doon waajal li nga xamante ni moom mooy ndogu bi gis ngeen ni Baye Fall yi ñu ngi ci préparation yi segg nañu café yi ba pare ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw di waajal li nga xamante ni heure bi jot pour ñu def distribution ndogu yi nga xamante ni daan nañu ko def chaque année ñu ñëw nag fekk fi gars yi nar a waxtaan ak ñoom ñu wax ñu préparation yi ak mbébét bi nga xamante ni moom lañ ci bëgg Fall nuyu nañu la. Baye Fall ziar nañ la. yaa ngi ci jàmm taxawal de. maa ngi sant bu baax a baax am nga àjjana. jege suñu tuuti comme ça mu gën a mun a neex Baye Fall ziar nañ la. fii la ëppee yaa ngi am jàmm bu baax a baax. sant bu baax a baax. mun nañ xam tur bi. man Fallou Galas la waaw Fadel Fall. Fallou ñu fekk la tey nga nekk fii di ci wàccaayu ndogu bi waaw ñu bëggoon xam préparation bi ni mu doon dem. waaw ndogu bi moom weeru koor bi comme xam nga rek ni ñu koy defee chaque at chaque at bu dee dañuy ñëw premier jour koor ñu ñëw samp suñuy bagage génne suñuy matériel teg segg jox gars yi ñu ndogu yenn li ci des ñu jël yóbbu tali ba ñi nga xam ne ndogu du leen fekk seen kër ci tali bi la leen di fekk ñuy ñibbeeg yooyu ñooñu la ñuy yóbbul ci tali bi ñu mën a ndogu ak yooyu waaw. mu nekk loo xam ne da ngeen ko waxtaanee wala da ngeen di xaar ba koor ñëw rek ngeen jóg def li ngeen di def ni waaw dafa di loo xamante ne ni mbiru Serigne Touba la te dañu ne nit daal lu baax boo koy def bul xaar kenn. li weeru koor la bu ñu nee weeru koor comme ni gars yi di taxawee di séntu weer bi bu ñu séntoo weer bi ba gis ko noonu la gars yi di xamee ni kat bu ñu wooree kon nii dañoo war a ñëw séntu suñu bopp ci café gi segg jox gars yi ñu ndogu waaw noonu la demee moo tax saa su ne kenn du ci woo kenn du xaar ñu woo kenn wax dëgg yàlla lu waaye am nag da ngay indi sa juróom ak sa ñaar dërëm ñu collectionné xool li ñu am ñu jël dem nduggi ñëw seggal gars yi jox leen ñu ndogu. bii mooy ñaari édition bi ngeen ko dalee tàmbali ak la. biñ ko dalee tàmbali léegi bi ren mooy suñu 10e édition man boog fii ci koñ bi 10e édition mais avant koñ bi fii ma ko doon def feneen fi ma nekkoon mais bi ma ñëwee fii ci koñ bi fii bii mooy sama 10e édition te ren sax mooy 10e tamit édition cant korité yi di ci woowaale ñëpp waaw boog. mais kon yéen wàccaay bi fii na ngeen koy defee yéen ay génnee lu waay am lu waay wala da ngeen di xool ñi nga xamante ni ñu ngi ci fi te doon ay dëkkandoo wala boog ñi nga xam dañuy romb nu muy demee. waaw fii maanaam ñun suñu biir dañuy génne ku ci nekk tey bu génnee 2000 commencé nañ 2000 depuis barki démb ñu ngi def ku nekk indi 2000 ku nekk indi 2000 léegi 2000 boobu moom la ñuy commencé si la ñuy jënd café suukar kaas tàndarma mburu beurre affaire yooyu xam nga dajale ko collectionné ba mu jóg léegi bu jógee nag après si la ñuy commencé lu waaye am rek nga def si barkeelu suukaru café mooy këll bi nga jël sànq noonu. looloo ko waral mais du ñàkk ñi nga xamante ne ñu ngi fii ci koñ bi waaw comme dëkkandoo yi wala boog grand yi wala boog maire yi nga xamante ni ñu ngi ci koñ bi parce que dafa nekk weer woo xamante ni moom loo ci def rek yàlla fulal la ko ñoom it des fois nañu génn waaw soutenir leen gëstu leen ci li nga xamante ni parce que yombul. waaw du fi jeex loolu moom du fi jeex daanaka chaque at bi mooy 10e année ma waxaat la ko chaque at kër yi ñu dendal nii man damay dugg ba kër yi su nekk ma wax mais su ma balaa may wax sax dañ ma naan yow Fadel bul ñëw yow ñu ngi ñëw foofu ñoom ñooy ñëw ci seen bopp indil ma ko gis nga lii nii ñoom ñoo ñu ko fi jox ñoo ñu jox suukar bii nii ak kaas yeeg yi yëpp waa koñ bi ñoo ko génnee ñun suñu xéwal bi ñu dajale génnee guñ ko dañuy bàyyi fii ak suba ñu gën ci génnee def si yeneen yi des mais pour tey moom waa koñ bi lañ ko jébal ñoom ñoo defagum lii
waaw. waaw kon ñun it dañuy woo ñi nga xamante ñoom ñooy bonne volonté yi parce que lii ku ko gis xam ni c'est à saluer lii ku ko gis xam ni waaw waaye defal yàlla la parce que boo xoolee tey nit woor ba ngoon jot nga ñëw soutenir ko am leen loo xamante ni jox nga ko gis nga café gaa ngi nii ñëw waaw may leen loo xamante ni dinañ ko dog seen koor parce que sax du nekk loo xamante ni comme ndogu parce que bu ñu yeggee seen kër yi dinañu ndogu ji mais dafay fekk kay xam nga circulation Dakar bi nga xamante ni ñëpp dañuy bëgg teel a wàcc pour mën a yegg seen kër dem seen kër mën a def li nga xamante ni moom mooy xewlu bi mais kon ñi nga xamante ne daal dañuy ñëw ñoom it Fall nuyu nañ la. ay ñu ngi lay siyaar ni yaay maam jàmm sant yàlla xam tur bi Babacar la Babacar mais ñu ngi may gën a xam si Baba quoi waaw sant yàlla ngeen dundee wàccaay bi ñi ngi koy dund ak wàccaay bu baax a baax sant alhamdu gërëm yàlla maanaam lii dafa neex quoi ñi ngi dooli sant yàlla may ñu fekk ko ay ati at parce que lii dafa neex fi nga dëkk yow nga teg fa sa café comprendre nga di segg ñi nga xam ne tey jii nii ndogu mënu leen fekk seen kër ñii si biisu la leen di fekk ñii si karapiti ñu mën di leen jox ndogu di leen jox tàndarma ñu fi ndogu seen xol di sedd suñ ci mënee ñu mën si am tiyaaba incha allahu rabbi si kàttanu yàlla. waaw kon tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy bonne volonté yi wala boog ñi nga xamante ni yàlla may na leen dooley poos pour ñu ñëw jàppale leen parce que lii tamit yombul ku xam café rek xam dafa cher ku xam suukar waxi nopp kon tey bu fekkoon am nga benn message boo xam mën nga leen ko woowee ñu jàppale leen ci li nga xamante ne moom mooy ndogu bi gën a ñoŋ parce que gis nañ fi loo xamante ni bakkane na mais maanaam nu mu gën a bakkanee rek gën a gën tey lan ngay wax ci ñoom gis nga ndem si yàlla ndongoloo yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana dafa woon wax bu am solo nee na bu borom doole di dimbalante kon ñun néew di doole fu ñu jëm tey boo rombee café ñu teg ko ci mbedd wala dara nit yor leket boo ko mënee jox ko parce que tey loolu nga koy jox si doomu aadama yi loo koy defaat def ko si poosam def ko feneen nañ jàppalante suñu biir Sénégal benn boobu la kenn mënu ko xar ñaar nañ jàppalante te yàlla tax fa ësal ñu koy fekkay ati yàlla mooy ñu gudd fan ak wér gi yaram incha allah. dégg nga ko Baye Doudou kon ba tey ñoom ñu ngi nii di préparer waxtu wi jot comme ça bu dog jotee rek ñu génn dem fi nga xamante ni moom mooy ci tali bi waaw ñi nga xamante ni heure bi daf leen fekk ci tali bi ñoom ñu jox leen li nga xamante ni moom mooy dog bi ñu dem xool borom këll bi waaw ndax moom it mi ngi def lu am solo ndax boo xoolee këll bi nii xam ni lii mooy waral lii am boo xoolee këll bi nii xam ni lii mooy waral dépense yi nga xamante dañ koy bëgg def waaw lépp mën a mat parce que tamit du yomb waaw tey kenn rek mënul chargé wu à ce que joxe li nga xamante ni moom mooy waaw xaar ñi ngi ñëw xam nga léegi kon wala ñu jël jëwriñ ba pare ñu jël jëwriñ ba ñu kiiwee sa waay jëwriñ ñu nañ la moom mooy jëwriñu café na ngeen def yaa ngi ci jàmm dina am tawféex mën nañ xam tur bi waaw man de Paul laa tudd Paul waaw Paul ñu fekk la ci café gi tey ngay wàccal nu muy demee waaw lii de dañoo ñëw fekk ko ci yoonu sëriñ bi te ñun amuñu ko dul sëriñ Touba xamoo ma la lépp lu ñu gis mbokk taalibe di ko jëfee buñ ko mënee dinañ ko def waaw lii nag sunu wareef la ñun ñëpp kulluxum koo xam ne waaw moo tax ñu nekk ci waar bi mais du leneen am nañ leneen lu ñu waroon def mais lii fu mu toll nii mooy priorité ñëw jox jaamu yàlla yi ñu barkeelu xam nga lekk ba suur naan ba màndi ku ci nekk après delluwaat sa makkaan waaw. tey bu fekkee am nga ñoo xamante da nga leen doon leeral pôle bi parce que pôle ñu ci bëri dañuy jàpp ni catholique la wala bokk la tey boo doon leeral pôle bi nan nga ñuy wax. pourtant sax noonu la demee catholique la Isa ibnu Mariama la mais waaw ku tedd ki rek comme ni mu ko daan waxee mujjum jamono fu sama élément nekk dama ko fay jëli ak ci lu mu munti nekk man dama judd fekk papa ak chrétien yaay noonu mais dama ñëw bokk ma ci yoon boobu Isa ibnu Mariama la damay durus si xasida yi damay jàng si kaamil yi xam nga lépp waaw santoy ko ku tedd ki nag bu wér barki maam Thierno Ibra Faat waaw di leen ñaanal tamit yéen yokk ak ndam rek waaw yàlla defal leen jàmm defal leen ihsaan ak iman waaw ñu gis loxo bi sax xasaayat nga ci yor di durus gis nga Baye Doudou xam nga mu ngi nii yor tur Fatou nag ñu si fasaaleel non dama leen ci fasaaleel bu baax ci kattan nooree ni yéen am leen jàmm rek waaw bi jaaxi tey bu fekkoon da ngay woo waa Grand Yoff wala bokk ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ fu ñuy ñëw jàpp ci café gi parce que tamit yombul waaw bu ngeen xoolee café rek dafa cher suukar dafa cher yeneen ak yeneen te gis nga lii li muy bakkane yéen bëggoon ngeen mu gën a bakkane waaw kon tey bu fekkoon am nga message boo xam ne da nga koy woo bonne volonté ak autorité yi loo leen di wax waaw comme ni ma koy waxee rek affaire yi moom góor jàpp ci góor la bonne volonté yi ñu ngi fi mais xam nga dañuy xaar kuy dem ba ci ñoom tamit di leen expliquer sa problème te ku nekk xam na fii lu fi am waaw ñun nag dañuy toog lu ñu am ku nekk génnee sa poche ñu boole kook sunu maajaal defaree ko ay xéwal nu mu toll ñu xam ne noonu la demee ak di waajal tamit sunu cant annuel yi waaw. incha allah
cant gi korite gi la jouru korite ci boppam incha allah di ci woo ñëpp nag di ci woo kuluxum fu waay nekk noo mën a jàppee si café gi nga ñëw jàpp si ak yeneen i café yu dul yii ndax lu ci waay def rek da nga koy jël jëf jël la bamba ji bang la bon la da ngay toog si sa ban mu fay la sa bon waaw barki maam Thierno waaw gaa jëfate dégg nga ko ba nga toog ci sa ban ñu fay la sa bon waaw loolu la gars yi wax ñëwaat ci Sëriñ Bamba waa ji wax na la wax ne la Sëriñ Bamba bang la bong la da ngay toog ci sa ban weer bu dee ñu fay la sa bon ku dul moom buur bi yàlla defee nu nekk ay jullitam dëggam la nekk fee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah seet leen ni ngeen di jébaloo bi tànki jébaloo gis nga mu neex te masuloo xaw ma man luy njariñam gumba dem ba gumba jeex gumba ci xol mooy wax ju jeex yal na nu am gis gu dul jeex ci bëtu xol ak yey kanam na ngeen ma laaj ki maa fi gis sangub jamono laa fi gis daan leen àndal ki nu fi gis bu kenn déggu nu turam li tax addiya moo ko moom laay bëgg a waxte mooy boroom moo ko jagoo du seen moroom ne leen gannaaw mu ne kanam dinaa biral ci ay mayam ci yile may yi mu ma may te yile may ku nu ko may war nay gërëm giirib dundam buur yàlla may na ma ci moom ngëm ak xam lamp ci moom moo tax ma jóg di taasu ci moom di ko biral woyub ngërëm moo tax may wax ku déglu lii nga xam ne yu ñuy wax du yii waaraate doxuñu tisi lii sëriñ bi may nanu boppam ndax bindu turam may nanu xel tuddub turam may nanu xol siiru turam may nanu lool du nu ko wax xola ko xam bu kenn siis bu kenn añaan bur yàlla yaana nan ko ñaan kañaan dafay soppeeku jaan matalu képp kuy matam soppe bi it la xas ba ñëw yaakaar ci yàlla ak si yow texe gu sax du dañ ba faw yàlla ak sa barke ñoo la gëm ñoo ngi taxaw ci sa gannaaw jublu la war jox ñeneen gannaaw foo mën a dem yóbbu nu gaaw yàlla ak sa barke ñoo la gëm jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. dégg nga ko sama Baye Fall bi daanal na ma Baye Doudou léegi dañuy jéem a xool borom këll bi parce que tamit boo xoolee comme këll bi nii mooy waral lii lépp am boo xoolee këll bi nii mooy waral ñoom tey dépense yi ñu bëgg yëpp sotti boo xoolee këll bi nii tey xam ni ñoom li ñu bëgg a jënd yëpp bu dul këll bi tey du mën a mate boo xoolee këll bi tey gis nga xoolal lii gis nga yaay booy ñoom ñëpp ñu ngi def seeni sarax di si jàpp parce que lii la ñuy wax gars yi dañoo war a ñëw jàppale gars yi Fall mbaa këll bi mi ngi dox parce que lii nii dafa am solo tey lii bu feesul lee du mën a mate waaw kon dañuy woo ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Grand Yoff yi bonne volonté yi ak képp koo xamante ni mbindeef nga parce que duñ na jullit gisoo café gi léegi-léegi ki ma jël lan la ma wax ne ma man sama waa kër duñu ay jullit teewul man maa ngi ci kon xam nga muy mais ñoom ñoo fi ëpp nag ay sant nii barke sëñ Fallou Mbacke boo xool fi ñu jullit ñoo fi ëpp mais gars yi jàpp te yàlla tax parce que weeru koor weeru yërmande la barke sëñ Touba saa yi lu waaye am rek xam rek nga yow jàpp si quoi suukar café gi xam rek Baye Fall yi nga bugg taxawaay nii ba koor gi jeex si dara de Seydina Muhammad si barke borom daara bii mooy ñaata édition bi ngeen ko dalee def bi mooy bii ñu dugg suñu neuvième édition dixième waar ma se trompe maa ngi dugg dixième édition bi chaque weeru koor bu ñëwee rek ñu ci taxawaay bu yaatu xam nga Baye Fall lépp jàpp si saa ngi dégg mooy loolu mooy day gën a yaatu sax incha allah. mais dafay doon yéen lu ngeen xalaat bien avant koor gi wala koor gi day ñëw rek ngeen jóg def comme ni non chaque weeru koor rek dañ ciy ànd moom chaque weeru koor rek même bu dee ñaar nit dañ koy def loolu moom yéene boobu lañ am quoi te yéene boobu mooy continuer ñu am na ñu bëri ñu fi nekkoon ñoo xam ne nekkatuñu sax mais tamit ba léegi affaire yi fi leen ko bàyyi day continuer di dem te mbiru Sëñ Tuubaa ma rek amul tànk ginnaaw tànk kanam rek loolu léegi kon tey wool waa Grand Yoff ak ñëpp ñi nga xamante ne rek waaw bëgg nañ ci jàpp parce que yombul suukar dafa cher café dafa neex yombul waa Grand Yoff ñoom gars yi xam nga rek ñu si war a mën a jàpp def te yàlla tax nañ daw ñëw parce que ñu tamit xam nga ñu nekk fi maanaam di lim kenn parce que Grand Yoff ñu fi nekk pour jàppale gars yi ñoo bëri comprendre nga mais dañuy woote rek comme ku ci am rek ku bëgg jàpp rek nga ñëw quoi nga jàpp si affaire yi gën a yaatu pour nit ñi xam rek ñu mën a wàcc ci tali bi gars yi donc ñii di wàcc ñi kii mën a xam da leen mën a jox gars yi ndoxu naaj loolu kese la Sëñ Tuubaa gis gars yi jàpp rek gis nga ko Baye Doudou ñoom ñëpp ñu ngi wax ci mbégte bi ñuy am ci li nga xamante ñu ngi koy def nii parce que tamit
nekkul loo xamante ni yomb na nekkul loo xamante ni tamit xam nga am na ñoo xamante ni buñ ko gisee dañ leen di yaakaaree ñoo xamante ni moom mooy loolu mais daal gis ngeen leen taxaw nañu segg seen i café defar seen i mburu dara manqué wul ñoom ñëpp ñu ne bu heure bi jotee rek ñu wàcc ci tali bi def comme ni ñu daan def jox ñi nga xamante ni moom mooy mbokk yi parce que man du mën a jullit yi képp koo xamante ni mu ngi ci tali bi te heure boobu fekk la fa rek incha allah boo fa ñëwee dinañ la jox nga berndewu waaw lekk naan boo yeggee sa gaale gën ko yeggee parce que ak lu mu xat dina am ñoo xamante dañuy nekk ci tali bi gis nga heure bi circulation mi ngi dem waaw ñii ñi ngi bëgg a profiter pour jéem a yegg seen kër yi mais ñoom nee nañu ñi nga xamante ni heure boobu da leen di fekk fii ci Grand Yoff ak di ko wër dañuy bu ñu jaaxle waaw dinañu dog dinañu naan dinañu lekk kon daal ñuy noonu di jaajëfalaat bu baax a baax ñoom ñi nga xam ñoom ñoo initié lii ci ndogu bi di leen wax ni chaque année incha allah dinañ ñëw jàppante ak yéen xam nga di leen ko defal ci ni mu gën a rafetee waa Univers Info ñoo fi ñëwoon ak bii Promédia mais aussi ñuy nuyu suñu internautes yëpp parce que tamit c'est très normal ñu baalu leen ak c'est très normal ñu ñaanal leen ndax daaw defee leen noonu leen ko nii ren aussi pareil alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax mais ñu ngi leen di ñaanalaat ngeen jéggal ñu bu baax ndax boobu ba tey ñu ngi leen di envoyé ay liens boobu ba tey ñu ngi leen di lancer suñuy direct mais lépp nag c'était pour xam nga rek di leen wan actualité lépp c'était pour wan ne li nga xamante ne moom mooy xew ci réew mi kon noonu lañ leen koy doon defalee ba moo sabab tey lii nga xamante ne moom mooy ci premier jour koor gi parce que tamit bu ñu toogoon tey lii du ngeen ko gis bu ñu toogoon tey lii du ngeen ko am mais alhamdulilah ba jéem nañ leen ko jaayanteel ba wàcc sur le terrain ñëwaat fi ñu ñëwoon daaw ndax daaw fii la ñu ñëwoon daaw ñu ngi ko positionné woon fële ren ñu ngi waat fii nga xamante ne moom moo ci àng bi mais ñuy ñaanal gars yi nga xamante ne tam ñoom ñoo ko initié ba déwén mu dàkk ren après déwén aussi dàkk daaw xam nga noonu rek lañ leen koy ñaanal te am nañ ci yaakaar ndax yàlla moom boo koy defal bu la fayee rek nga xam ne moom moo mën a fay ndax doo mëne sa boor comme nii moom muy tële booram kon jaajëfal nañu leen bu baax di leen wax ni incha allah nii lañ leen koy def lee actualité bu xew rek ñu toppal leen ko ci bii Promédia ak Univers Info TV gars yi kooru jàmm incha allahu taala merci beaucoup. am na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax yow mi nga xamante ne dangaa tële yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot dama ne wool soxna aada mii nga xamante ne mooy seexu yàlla bi di gàllinkoor mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp loolu nag mooy neexal kër gi loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar produit yi amul benn effet secondaire nag ma ne ñamal rek boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna aada mooy gàllinkoor produit yaa ngi noonu képp koo xamante nag bëgg nga ci woowal gaaw soxna aada seexu yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91 saa yoo ko woowee amul intermédiaire da nga koy jot directement su ko defee nga di koy wax say soxla mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee dama ne wool soxna aada seexu yàlla bi wax ko sa soxla mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee kii mooy soxna aada seexu yàlla bi dàllinkoor bi moo mën moo ëpp doole te moo gën a gaaw